xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko jox mu ciy dimbali doomu aadama yi fii ci département Bambey nag ñu ko fiy laaj jamono ju ne waaye nag muy dem fu nekk loolu nag moo war a tey ñu nemmiku ko ñu war a am lu ñu tënk ak moom ci ay minutes Serigne Mame Cheikh ñu ngi lay nuyooti de. bismillahi rahmaani rahim jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul jaaraama Cheikh Rafal yërmande Serigne Saliou Kiram ak Serigne Fallou asalaamaaleykum mbokki jullit di mbokki taalib yi ñuy déglu xam naa dañuy tënk ak yéen rek ndax jot gi duñu ko may comme ni nga ko waxee rek feebar yi moom bëri na waaye ñu tënk rek ndax kon kenn mënut a wax feebar te doo wax lu mel ni toppum sitti bu dalee ku jigéen ni mu koy dalee yaram bi dina tàng biir bi dina jooy karaw gi di ruus ak wey yi perte balance am ak régalam du normal mu baal ma àq buy say mun nay metti wala du si am bànneex loolu noonu sitti da koy def biir bi di jooy bu yàggee mun naa indi hémorroïde bi nekk si biir waa muy génn bu fekkee ku góor ki la dal tamit biir bi dina jooy dina seere buy sëy di gaaw a noppi mun na dem ba oyofal màndiwam xarantey baaraam yi di tooy moom tamit dañ koy saafara si diir bu gaaw si kàttanu yàlla ak mbaaxam même hémorroïde bii génn ak bi nekk si biir dañ koy saafara si kàttanu yàlla ak mbaaxam waaye li nga xamante ne nii daanaka mooy tax duñ am jot ñu bëgg see yaatal muy ay ñaan si wàllu xalwa ñu xamee ñu ko ak suñuy niti démb comme ni ko suñu waajur wu góor daan defee Cheikh Alassane Ndiaye góor yàlla na fi yàgg loolu te wér amuñu fayam ñun si xam bëri na si biir réew mi ak bitim réew kilifa yu bëree bëri daan ñuy woo seen kër wala seen appartement ñu def ak ñoom ay xalwa dinañ ñaan tamit si ñaari way dencante yoo xamante ne nii seen diggante dafa neexoon dem ba si biir diggante bi neexatut dinañ ñaanal tamit góor gi nga xamante ne dafa gis jigéen yàlla dogal mu bëgg ko def si alal dem ba desul loolu takk ay war am si bu fekkee caaxaan taxu koo jóg dinañ si def ay ñaan maa koo xam ne day tux wala muy naan sàngara wala mag muy sawlal bëgg koo bàyyi waaye balaa kenn di jug di ñëw si sëñ Mame Cheikh nga woo ko si 77 732 25 25 77 732 25 25 ñu si wàllu ubbeeku dañ siy dox siru àdduna aw waali dunya yooyu yëpp dañ siy ñaan ñi xam ñaan xam nan ko koo xam ne liggéeyam dafa taxaw wala muy ab jaaykat wala muy ab liggéeykat bëgg ubbeeku ba ànd ak bayre yooyu dañ si jëflante ak nit ñu bëree bëri si biir réew mi ak bitim réew ki nga xamante ne dafa mënta am doom muy ku góor wala ku jigéen yàlla dogal na it dañ siy def ay ñaan wala ngay lijjanti ay kayit wala ngay ñaan visa mu jafe maa ngay def concours bu yàlla suñ borom dogalee ñu déggoo dinañ la si dimbali ñaan gii ñuy def suñ waajuru góor lañ ko jëlee tamit ñuy dégg Cheikh Alassane Ndiaye góor yàlla ñu tarbiyee ko ba am si moom lu wér mu ñaanal ñu koy def ñu yàgg koo def lu ëpp fukki at ak juróom biir réew mi ak bitim réew ñëpp xam ñu fi nekkoon la nekk ba léegi boo fi ñëwee fekk ñu fi dinañ faral di nekk Touba dinañ faral di nekk altu nangal ma dinañ faral di nekk dëkk yu bari ay Mbuur ak yooyu waaye fenn fu ne bu nu fa amee ay rendez-vous ba Dakar léegi-léegi ñu génn réew mi diir bu gàtt ñëwaat ndax kilifa gu ne moo nuy soxla masha Allah waaye balaa kenn di ñëw nga woo ñu 77 732 25 25 77 732 25 25 ki nga xamante ne dafa amee asma wala mu amee ulde maa mu amee fibron yooyu dañ koy saafara si kàttanu yàlla ak mbaaxam ki rab jàpp ba muy foye boppam ñu baal ma di gént di sëy yooyu dañ koy saafara mun nay dem ba yàq wërsëgam bu fekkee jigéen la dem ba toll si sëy ku wax ba noppi dem am ñoo xamante ne ni dañuy tëj seen wërsëg muy cat di ko def rab di ko def waaye daal sëñ bi li fi nekk bëri na dañuy daanaka wàcce foofu suñ kàddu ndax li fi nekk bëri na te ñi ñu ko xamee bëri na te jot amutu waaye képp koo xamante ne dégg na sëñ Mame Cheikh tam jaral ko mu woo ko mu dagg ay itteem ku mënta ñëw tamit foo man di nekk bu nu waxtaanee ba déggoo dinañ libéré la nga xamante ne moom nga itti woo ak foo mën a ne muy biir réew mi ak bitim réew ndax ñun liggéey bi dañ koo respecté loolu ànd si ak ay ndaw yu sawar wut si ay daamar yoo xam ne liggéey bee tax wut si ay jàkkarta yoo xam ne liggéey bee tax ak ay CP yoo xam ne réew mi ne fu ne la ñuy dem kon ku soxla sëñ Mame Cheikh Ndiaye si wàllu ñaan si wàllu ubbeeku si wàllu néew doole si wàllu sëy wala nga tële wala nga amee rab wala nga amee ay itte yoo xamante ne jaaxal na la te mënuñu koo leeral woo ko 77 732 25 25 77 732 25 ñaari yoon bu fekkente ne woo nga ma jotoo ma baal ma vocal WhatsApp maa ngi tuubal yàlla saa borom tey jéggalu ñëpp tey ñaan si réew mi jàmm di ñaan Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér ak Sëriñ Amdi Modou Mbenda jaa ngeen jëf. ak bari xam-xam ak bari yërmande di xettali jàmm yi Serigne Mame Cheikh Ndiaye tey boo jokkoo ak moom ci 732 25 25 77 la de bu leen jaawale Serigne Mame Cheikh Ndiaye bitim réew di ko soxla Sénégal di ko soxla waaye département Bambey di ko soxla si jamono su ne ak saa su ne mu nekk fii nag maire na koy jéng fii ci terrain bi wala boo wootee rek jamono ji fu mu mën a nekk na la ko wax numéro téléphone bi bu leen ko fàttee 77 732 25 25